aousubillahi min asheytaan rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ay mën a nekk ñëw leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yu yaatu defaru àddina ak àlaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si waaw Daaru Salaam si waaw dana seet bu la seetlee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ci ko nga dem defi ci ko fa ñoo ngi leen di siyaar baax a baax vidéo bi nag bëgg na ñëpp tasaare ko ndax dafa jëm ci wàllu wér-gu-yaram te wér di yaram yeeg ñi cat jàpp ak ñi rab jàpp ak ñi saytaane jàpp ak loolu lépp nga ci biir ñi rab jàpp ñi cat jàpp ñi saytaane jàpp ñi liggéey jàpp lépp nga ci biir dana faj wér yu bëree bëri daal ci doomu aadama niñ la ko wax ni boo ko defee noonu daal ci kàttan suñu borom dana faj wér yu bëree bëri ci doomu aadama kon da ngay bind faatiha ginnaaw bi nga bindee bis faatiha na day ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim da ngay bind faatiha ñetti yoon faatiha bu ñu la ko waxee nag waxuñu faatiha da ngay bind da ngay def bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiina arrahmaani rahiim maliki yawmi diini iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu ihdina siraatal mustaqima siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daaliin moom ngay bind faatiha ñetti yoon ngay bind ba pare nga teg ayatul kursi yu ñetti yoon ayatul kursi nag mooy allah waxuñu la nga bind lii rek da ngay bind allahu laa ilaha illa huwa xayyul xayyuum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fi ardi man za allazi yashfa'u indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa sha'a wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ardi wala yu'uuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim mooy aayatul kursi ba pare nga teg ci saar wi ñuy wax inna anzalnaahu fii laylatul qadri muy suratul qadri ba saaroo jeex ba pare nga tegaat ci wasamaa'i wa taariq muy suratul taariq wasamaa'i wa taariq wa maa adraaka ma taariq an-najmu zaahibu in kullu nafsin lammaa alayhaa haafizun falyanzuril insaanu mimmaa xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi ba saaroo jeex nga bind ko ñetti yoon ba pare da nga bindaal xul a'uuzu bi falaqi ñëpp xam ngeen ko ñetti yoon ba pare nga bindaat xul a'uuzu bi naasi ñetti yoon kon noonu lay dem loolu nga bind lii nag jar na bindulu da ngay bind faatihatul kitaab ñetti yoon bind ayatul kursi yu ñetti yoon bind suratul qadri muy inna anzalnaahu fii laylatul qadri ba saaroo jeex ñetti yoon nga bind suratul taariq muy wasamaa'i wa taariq ba saaroo jeex ñetti yoon nga bindaat xul a'uuzu bi falaqi ba saaroo jeex nga bindaat xul a'uuzu bi naasi ba saaroo jeex nga dem nag wut doomu taal ngay wut nga boole ko ak lii nga bindoon def ko saafara nag nga daal di koy sangoo ñetti fan wala juróom-ñaari fan yaa xam bu la ci neex jël juróom-ñaari fan yaa gën a baax nag waaye bu la neexee def nga sangoo ko ñetti fan waaye ñetti wala juróom-ñaari bu la ci neex def kii ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala dana dindi feebar bu ne ci yaram feebar bu nit nekk ci yaram même feebar bu jaaxal nit lu ci bari da koy dindi feebar bu ne ci yaram nag bari nañ façon feebar nit dana ko cat dana ko jàpp bam feebar nit saytaane dina ko jàpp bam feebar nit ak yeneen yu bari daal yoo xam ne day jàpp di gaar nit ki daal ba mu am yaram am ay gàllankoor waaye kii daal ni ñu la waxee ni boo ko defee ñetti faatiha ba mu jeex ayatul kursi yu ñetti yoon suratul qadri inna anzalnaahu fii laylatul qadri ñetti yoon wasamaa'i wa taariq ñetti yoon suratul falaq ñetti yoon suratul naasi ñetti yoon kon ci nag saaro danga koy bi moom jeex nga boole ko ak doomu taal nga sangoo ko ñetti fan wala juróom-ñaari fan ci kàttan suñu borom de lépp lu nekk ci yaram de mën na koo dindi moo xam ci wàllu wéré di la ñoo ngi leen di siyaar baax di leen ñaanal jàmm gudd fan wér di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu